yëpp jël na kër bii jéem bàyyi ko ba mu ñëw rek xaw ma fa la jaar xoolal sotti na ko dinaa yëg kebatu ah yow sama yëg carton yi biir xëddee pare fii laa toog carton yi ma yëg xotti woon yëpp fii laa koy fekkaat pour lan. man bi ma bàyyee kër gi maa ko naan teg te ne. yow sa jarbaat nga war a waxal am fi benn njariñ nag. Fadel bis leer na ma moom moo yow sotti ya carton yi leer na moom moo ko sotti. tal ma ko lu wër rek ah yow kay yaa nekk si kër gi kay bu ñëwee yow alax moom ah bàyyi ko ba mu ñëw. booy lii yoon la lii xoolal lii xool mooy weeru koor bi boo dañuy ñëw solo leen neex ñëw di snap di dugal si TikTok bi genre gars yi di ko xool weeru koor gi la woon c'est les sa mentalité avant koor gi la woon du loo gis rek tey la am. mais instant bi nii mois bi nekk nii loo gis rek si weeru koor gi la war a àndal maanaam gars dañu war a sellal genre ba affaire yi jàll ñu def leneen lu ñuy def. sellal ba kañ. mais sellal ba koor gi jeex un mois yàggul quoi moo gën xam nga bu amee ay vidéo yoo xamante ni dafa sexy da nga koy téye. xool waa TikTok léegi ñu nëbb. man maa ngi da nga dégg na ma yor numéro waa TikTok. kon loo siy wax. ah Panthère yàlla pardon yow. waaw gis la mooy sa problème wax man la laa def ba yow mënoo maa jox li moom quoi ñaata appel laa la message ñaata vocal laa la génnee sama gémmiñ gi vocal la nga muy fii doo ma tontu plus de 200 messages mënoo ma see tontu benn man maa ko def man mi toog sa ginnaaw di daw mel ni ab latéral man maa ko def mais am na yoo xamante ni naa sul quoi ba fekkente ne yow maanaam relation bi. am noppi. dama bàyyi ma àggal. looy àggal yow bu ne la waxal looy wax ngay xulleeku mel ni ku war na lu tàng yow war ngaa régler de yow la ma tax xamoo sa bopp sa jëb yi di mel ni suufu rondal jarul mu jugal ma jugal toogal ngay mel ni cus sa gàttaay ngay mel ni sicce ngoos yow ku war a régler nga xam nga xamoo sa bopp yow yow régler sa dégradé bi di mel ni yoonu pour say nopp ngay mel ni ku war na lu tàng dama koy defal ma ne nga noppi xamal la laa la xamal sigil xool man bu ma sa morom boo bëggee morom nga wuti ko ku yabaate nga say vocal ak say message na nga ko téye du man ak yow xool nga ma yow. demal tamit nga bàyyi. yow régler sa tànki tuba yu xiif yi yow. garaawul yabaate su ma rombatee ba nga woo ma dootoo ko defati yabaate bay bëgg a dee. yow bàyyi ma wax ñi seen bopp. yabaate yow régler la sa simis bu saf saabu. day jaay yow rek ba mu ñëw ah yow kay yaa nekk si kër gi kay del wax ak ñoom fan wax naa loo soot yow kay yow kër gi bëf ki kay kenn ya nekkul kay yow yaa fi nekk da ngay wax man du ma nekk fii or ba ngoon nekk si xar yi ya nekk fii di wax rek man du ma ko def. daal sama ya jarbaat jàppal di sa doom la ma ngi si boole waale wax moom pigeon bi comme que respecté wul daal sa yow samay wax pigeon bi man dama ko mës a respecté bàyyil booy bi tural paasam nga jàll soo kii kese du fi jigéen xam nga kii yàkkal ñu fi xamee nii. yow da nga xamul li si bëggee rek yow da nga xamul ma xam mosoo bëgg. booy basi. jëlal njool mi moo gën njool mi jël ka. waaye dégg nga li ma wax. lan la. waaye yow dama si jaar. li mu wax garaawul yow bu dee sa. booy fël-fël la wax fël-fël. boo niroo wax fël-fël garaawul yow yaa fël-fël benn la mais garaawul dañoo xamante dëgg quand même la la. waaw c'est comment yow ay jus de. nga ñàkk a ful la quoi. waaw billahi da nga ñàkk a fële mais booy jekko nañu nag. non mais billahi sama xol bi. waaw laaj beneen. gauche wala droite.
non loolu. ci weeru koor. waaye nga dëgg mais attends voilà wax nga dëgg en parlant de weeru koor bi xam nga instant bii nii koor gi fi ñu ko doon daaxee daaw neexoon na non billahi. sama kër ndiyaay te ren gii nii paa yi dañu xuloo comprendre nga si si. Baye Moodu Baye As dañu xuloo instant bi neexoon comprendre nga léegi ñun ñooy dem nag comme te ne ñun ñoo leen jaxase woon ñun ñooy dem ñu jubale leen xam na ñu def ñu dem seetlu quartier wax ka li fi am yëpp waaye man sa nijaay man ma ko muñ muy wax man maa xaw a tane nag dër naa mi maa ko gën. mais yow dëroo di da nga muu te ba pare bëgg a reetaan kii dër waaw loolu moo la jàpp sa nijaay moom maa ko waaw tane. léegi xam nañu def dañuy dem waxaa moom xam nga naqari na deret nag ak heure bi nii naaj bi day tàng mais bii maa ko ñaan dégg nga. nga ni koy tàmbar nii nag ñàkk nga fay da yow ne yaa bon ñu dem sama Dimbal ak sa ceeb bi nga toggoon saf na kaani trop wàññi kay kaani bi waaw or ba ngoon di lekk kay kaani moom man moom dama si yeneekul salaamaaleykum waaw waaw tanda ay yaa ngi jàmm alhamdulilah waaw or ba ngoon man di lekk ay kay kaani moom man dama si yéene waxul waaw loolu moom du yow yow sa ñalaal yow sa ñalaal kay yow yaakaar na yow dama lay daggal yow ban njariñ nga am si kër gi ah ban njariñ nga am si kër gi wër yow koor gi yow comme que liggéeyoo toog nga noppalaku ah yow gis nga yow maytuma de maytuma si kër gi sa piso yi ni nga ko respecté ka ya xar yi yaa ngi may dégg waaw dama demoon kër Sadio quoi dama doon expliquer situation bi ni mu demee temps yi si koñ bi xam nga neexul tamit ñu nekk si koor gi ah Baye As Baye Mood si lañ daan daaxee ko te yow yaay chef de quartier koñ bi ah loolu yëpp xam nañ ko problème bu fi am yaa koy réglé instant bi ñoom ñaar ñu ngi nekk dañ xuloo ñun ñu wax si àq ñun ñi nga xamante ni ñooy ndaw yi koñ bi yéen waaw man duma seen moom yow morom yi yéen ñaar ñi yéen a may dégg ah yéen ni ngeen def ba ñaari paa yu xula seen biir fexe leen nu juboo yéen koor gi jaamu yàlla nan si wax ah ngeen topp koñ yi di wër di fen yi ngeen fexe ba Moussa ak ya Baye Modou xuloo ya seen biir pour lan ah pour lan loolu yow Fadel Ndiaye du Baye Moussa de yaa ngi jowaat koor gi la jàpp Baye As ak Baye Modou ñoo xuloo yow yaa leen war a jubale en sadix yow yaay chef de quartier bi. waaw loolu lañ bëgg jàmm rek man ma sol samay dàll yi dem ba si ya kër ya Baye Modou ak kii ya Baye As di leen ya jubaale si ñaari ya xale yu ndaw du ma ko def du ma seen morom xam nga man lan laa bëgg ngeen jox sax saxaj yow yaay chef de quartier bi loolu sa devoir la ñun xale yu ndaw bu ñu jëlee lii nii initiative bi nii. yaa si war a taxaw. naa doon yëpp ya président ya doon weer naa doon président doon maire mënoo gaa doon ñaar yëpp. du mu leen jubaale jugal Ndiaye jugal laa la wax jugal waaw. jugal booy baa li toppandoo sama Ndiaye parce que muuma jàpp. yow yaa mel ni ko say wax normal yow say wax normal nga toppandoo wax de jàpp yaa gën a dël ñëpp sa nijaay bu dëroon du ma ko toppandoo sa nijaay bu dëroon du ma ko toppandoo nijaay masa dégg baa muuma muuma. da ngeen di jaay yow seytaane rek ay yow xale yu ndaw ni jaay sa yëf neexul dégg naa li nga wax xale yi de du yoon te koo ka fen kilifa nga si dëkk bi du ma quartier bi nga nekk man yo gis nga yow soxna yéen day man nekkuma fi di or ba ngoon ay xale yu ndaw fekk seen morom mi bàyyi di leen yër jaxase est-ce que loolu ñu war na jaaduwul waaw waaye kon xale yi ñëw nañ tey pour defar àndalaa ñoom nga man du ma si defar jubaale kenn ndax fii kambis la te ñëpp fi la ñu kambisoo yenn yi nag da am lu muy nduru te bu yàggee na am lu ñu la dëkkal te jaru ka oowal ñëpp ñu juboo benn dañu toog ci kon fi lañ ko doon defee yow koor gi ni jaay koor gi man du ma si
dox naan maa ngay dox si naaj bi tàng ya tàng bi di jubal ay nit comme que ñoom dañuy jaay seytaane rek bàyyi la ñu dem rek nijaay defali la war bàyyi la ñu dem rek wax naa la li ma xam nag defali la war te yëkkil ma xar yaa loolu. ngay jooy ñëwul lijjanti leen yëkkil ma loolu man ay xale ya ndaw yow seytaane ba dox ah seytaane yi yow ripaas boobu yëkkil ma ko nga joxal ma ko. Thank you.